Wolof Fall TV. Kaddu Or. الآن يناديك المنبر dégg na xol mooy nga ci bàyyi xel yi ñu gërëm tey bañ a xalaat yu suufe yi di xalaat xéewal yàlla yi subhaanahu wa taala ak kiimaanam ndax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na xalaat wenn waxtu moo kawee jaamu yàlla ak am at borom xikam yi nee nañu amul lu gën a jariñ ci ab xol wéetaay ak sori lu mel ne mbañeel ak kiñaan ak wor ak naafeq ak bépp pas-pas bu baaxul ndax yooyu day waral ak waru ci ab xol sunu boroom nee na inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'uula yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam nee na am na aw dog wu nekk ci yaram wi bu yiwee lépp yiw bu yàqoo lépp yàqu yëgal na mooy xol am na ca mag ñu baax ña ku wax ne xol yi ñett lañu xol bu mel ne aw doj nga xam ne dara mënu koo yëngal ak xol bu mel ne garabu tàndarma nga xam ne car yi mën nay jaayu waaye dat bi du jóg fi suuf ak xol bu mel ne aw donq nga xam ne ngelaw lu ñëw mën koo yóbbaale te gën ñaari loxo mooy nga ciy dimbalee ak di ci liggéeyal jullit ñi te bañ cee mooy yàlla subhaanahu wa taala bañ cee fo te gën tànk mooy nga ciy dox lu lay jariñ wala luy jariñ sa mbokkum jullit tey bañ a dox di rëy rëylu wala ngay wane melo wu nekkul ci yow ndax loolu sunu borom bëggu ko ba ci dox mukk jëm ci ak mooy yàlla subhaanahu wa taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi nga xam ne dangaa bëgg a jàng montage vidéo ña doon jàng pare nañu ñu ngi waajal ñeneen ñoo xam ne ñooy ñëwaat.